ñun ñëpp mag nañ ak comédien wu ties yi ñu ngi fàttali ko troupe Jean-Kien seen théâtre bu njëkk bi ba ñu doon rap médaille bi du soleil levant mu nekk loo xam ne lu am solo la ñu koy rafetlu di sant Diourine bi yor wàllu aada ci idée bi nga xam ne am na ko di sant aussi ministère de la culture de la communication nga xam ne yàgg na jàppale association de la presse culturelle ren muy deuxième édition bi ñuy déterme benn raaye ci journée bi ñu jagleel ko ñoo xam ne ay kangaan lañ ñu ràññee ci wàllu théâtre ñu njukkal ki nga xam ne moo di Adja Mbayang Gaye ci rôle bi nga xam ne am na solo ñun ñu jeune yi ñu bëri ñu découvrir ko ci Ndare Baba donc ren bokk na si li nga xam ne ñoom nañu sàggal ak ki nga xam ne moo di Cheikh Aliou Ndaw ndax tàmm nañ bu ñuy wax théâtre rawatina théâtre scénique suñu réew dañuy bàyyi xel bu baax ki nga xam ñi nga xam ne ñooy bind pièce yi Cheikh Aliou Ndaw nekk dramaturge bu ràññee ko waa Sorano nag la ñuy jox prix bi ginnaaw daaw ñu joxoon ko ki nga xam ne moo di suñu tonton Lamine Ndiaye ren nag Ibrahima Mbaye Sorano moom la ñu jagleel prix wu